topp seen bi di Xel bu Sell TV di waat ñëpp siyaar leen di leen jaajëfal ñëw rek ci actualité sport waaye di jëm ci wàllu football lay doon mu mel ni Sénégal ak Soudan gis ngeen démb ci wàllu qualification coupe du monde 2026 mu mel ni gis ngeen match ba na mu demee mook Soudan mu nekkoon match bu serré bu metti bu doy waar may wax ni sax ni match nul bi sax dañoo rëcc ndax ku seetaan match bi xam ni waa Soudan am nañ fay ay action yoo xam ni buñ ko dugaloon rek mu gën a critique waaye nag ñu ñëw rek ci kaaw Pape Thiaw gars yi bari nag ñu ngi koy critiquer comme d'hab rek Sénégal moom mi ngi noonu ñëpp coach lañ ñëpp entraîneur lañ mais nag bon comme li ñuy wax toujours rek Pape Thiaw bi ngeen convoqué xale yi nga xam ni tey football foofu la toll amatul complexe amatul ñi ñoo yàgg équipe bi ñooy départ non football dafa toll foo xam ni tey xale yi ñooy doxal ndaxte nag sport xale koy def rawatina football mel ne nag tey suñu mag yi def nañ fi lu ne tey nag macha allah Sadio Mané Gana Gueye ñoom ñëpp waaw waaye ku ne xam na ni Sadio guddi yi tool nii nam daan doxeetu ko mais loolu nag du ci moom football moo ni demee booy jël âge la nga mënoon doo ko mënati àddina sax la ñuy wax waaw bon moo tax daanaka lem naa def ci couloir yi ko ne xamoon na ko ba mu koy mën dëgg loolu nag yu mel noonu tamit des fois coach yi il faut ñuy oser di def ay changement même bu dee grand joueur nga joueur mondial nga joueur star mondial nga mais nag des fois da ngay xool loo xam ni dina mën a apporter équipe bi parce que nag li ñu doon football démb match boobu 3 points bi ñu ko jëloon suñu xel gën a mën a dal mais Sénégal boo xoolee mi ngi nekk ci 3e position loolu dafa xaw a doy waar mu mel ni nag kon match yi des yi di ñëw yëpp final la parce que da nga ko war a gagné te nag Sénégal vraiment dafa war a mën a qualifier nag coupe du monde en tant que champion d'Afrique ba pare ku nekk di ko xaar ci àdduna bi Sénégal saa yu football dañ koy xaar ci Afrique àdduna bi kon war nañ xoolaat équipe bi Pape Thiaw la gars yi nga koy sànni xeer yu bari dañuy wax ay Pape Thiaw boo duggee ci réseaux sociaux yi plateforme yi démb ñëpp ñu ngi commencé sànni xeer Pape Thiaw Aliou Cissé ko mën Aliou Cissé ko mais xam nga loolu moom yàgg na fi bon mais nag Pape Thiaw war na xoolaat match démb bi war na ci tirer ay leçons yu bari mu xool prochain match lundi bi ñu war a football fii ci Sénégal mu xool lan la war a def lan la war a changer parce que tamit gis ngeen démb changement yi xam naa dina ko càmbaraat ak staffam mu mel ni ñu bari nag baalu ñu ko ndax démb boo gis gars yi nga koy xalam di ko sànni xel mais nag c'est la loi du sport waaw sport nag moom loolu ànd vraiment nag football moom gagné la ba machine yi la wala ñu gagné la waaw ñett yooyu moo nekk ci football mu mel ni nag bon xam naa li koy xaar xam na ko moom Pape Thiaw ñu koy jàppale waat nag vraiment parce que tamit yàggagul ci équipe bi yenn critique yi xaw na teel bon te nag kuy defar yaay yaax des fois nag yu mel ni mënut a ñàkk mais nag liñ koy digal mooy xale yi nga woo ba pare ñu nekk xale yoo xam ne gis Assane Diao bu mu duggee daanaka daf moo changé lu bari waaw kon kooku tey bu defaroon mën nga am dara kon nag il faut ñuy moom boo xasee ba woo xale yi woo nga leen ba pare man loolu ci début Aliou Cissé laa ko doon wax des fois nga woo benn xale bu mën li muy def ñu yëngate ko ci baa bi 3 matchs wala 2 matchs yëpp football loolu amul sens kon bu ñu woowee xale yi ba ñëw cax gis ngeen xale yi ñoom ñi ci woo ñëpp ñu ngi toj kon dañ leen a war a jox seen sens tamit ñu football xam naa loolu dina ci bàyyi xel ci prochain match bi di yow mi ngi noonu daal analyse bu ndaw bu ñu doon def ci match démb bi la xam naa di leen bàyyi ci commentaire yooyu ni seen xalaat mu nekk match bu catastrophe bu xawoon doy waar démb waaye nag Sénégal moom lañ ñu mën a wax tamit daal dañ fexe qualifier coupe du monde parce que rek àdduna moo ñuy xaar mi ngi noonu bu leen fàtte di abonné partager bés cloche notification bi ndax vidéo bu ñu am rek ngeen mën kaa jot bu ñu def dugal ngeen mën cee jot ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.